Sëñ Tuubaa. la 27 la nelaw. Sëñ Tuubaa Mbàkke la 27 la nelaw diggante 10 heures ak 11 heures. yàlla daal di xëcc jant bi téye ko. mu mel ni lëndëmu borset kenn mënut a génn. tar su amul wata dawul yuux yi mel ni ay ci àll bi. bàyyi may woote naan gër bi moomee bu ko kenn yónnee ma ne ko maa ngi ci kaw lalu yaay toog duma dem fekk dama gisuma dara bay dem yuux yi. ndax la ndamaay. ah ndax la ndamaay. Sëñ Tuubaa. waaw daal la ndamoon réew mi. bi muy dem. waaw. la 27 la dem. waaw jant bi diggante 10 heures ak 11 heures. illah. yàlla ñu di jant bi mu def ko la dem waset goo xam ne gi wata dawul tors yi amagul. doo gis dara. yuux yi mel ne ay ñuy dal ci garab yi ñuy daw ci àll bi moo li ko topp kenn daa xam li mu doon ci àdduna ni dee ci àll bi di daw rek bëgg a fekke ji denc ba tax duñ ko fekke. waaw bi nga xamee ni toog nañu waxtu ba nga xay denc nañu Sëñ Tuubaa ba pare la yàlla daal di muriwaat jant bi mel na mel. illah. ba tey maa ngi koy fàttali ko ba tey mi ngi mel ni tey fi ma. booba ma toll ni biige mi. biige kii mi maa ko ëpp sax maa ko sut. te am naam xel booba. waaw li muy dem. dinaa ma yow am nga téeméeri at ma ne na de. ëpp na ko. ëpp na ko laax. kan laa ko. illah. man dem na de ñaanu sëriñ si de xanaa moo ma fi bàyyi waaye daal kon naga ni lii ma man sax duma ko man de. la ilaha illallah. ñi demee war ne man. mënuñu woon dara taman fi mu ne man naa nu ne. sama mbagg mi kere ma ñu may indi gone ga Cheikh Diop bés ko rek moo ma jàpp waaye ba tey man na maa fóot. waaw na maa liggéey de. la ilaha illallah. waaw ci imam. yàlla moom waxul kenn dara. waaw. kere ba Ousmane si di juddu